après le titre de Ngaaka Bayil, l'artiste comédien Djiby Seye réagir na ci Instagram mooy vidéo bi ngeen gis ni Djiby Seye daal def King Djiby Seye Xarlen Réplique bi daal di def ci suuf Dotoko defati Ngaaka am nga sérieux problème mais du Djiby Seye rek parce que Ngaaka mi ngi tudd nelu Aba bi ndax Aba waxoon na ko ni ko Ngaaka Bayil sama nel bi ngay tudd mu benn audio boo xam ne ñi ngi ko doon waxtaan ñoom ñaa xam naa WhatsApp la te dama leen di bàyyi Ngaaka ak Aba avant que Ngaaka di def son bi Aba waxoon ne ko Bayil sama nel bi. yaa Blende yaa maa ngi ziar bu baax maa ngi ziaraat bu baax a baax naka après màggal geeg yooyu jaajëf waay am na ñu bari ñu may envoyé benn son boo def xaw ma da nga ci waaj a classe xaw ma ak lu brique xaw ma daal ñu ngi ma koy envoyé naan ma Aba xanaa cette fois ci dinañ la bàyyi dinañ la yooyu man nag comme yaa commencé classe bi yow laay waxal nga dimbali ma rek quoi. parce que tamit gis nga man dama am soxna am doom am famille am staff am yooyu yëpp dimbali ma rek parce que yi ngeen di fawee nii di ko def genre man du question daf ma neex ak daf ma naq man aw ma ci problème parce que man lu waay café man ground mais dama am famille am ay proches yoo xam ni xam nga du leen ci neex xam nga sànnel bi ku ci nekk ci ñun na nga ko xooloon rek tey kuñ ci toogoon ci amee la sànnel bi xam nga mooy loolu dimbali ma rek. comme yow laa déggum nga commencé classe bi maa ngi gis Akhlou Brick ñu ngi bind seen page naan xaw ma lan après ma màggal geeg yooyu gis nga Ngaaka cette fois ci moom lu ngeen ci bañul rek bañu ma ko ci pour ngeen dimbali ma rek ngeen mën ngeen defante seen classe waxante lu leen neex loolu seen problème la comme yéen rap xalaat ngeen ni xuloolu ak xeex rek loolu seen problème la mais dimbali ma rek ngir yàlla ak yonent bi moo ci dégg sama tur boo gisee nag ma audio la parce que yow laa gis nga def son su ma gisee Akhlou Brick ñu def son dinaa leen audio wax ak ñoom mais comme yaa def son yow laay wax bu ma ci dégg sama tur ngeen dimbali ma rek. alaaj yow da ngaa neex nag barki Sëriñ Tuubaa yow da nga neex Fall wala yow xamoo xeexu mbedd yow xeexu mbedd lépp maanaam xeexu mbedd lépp ci xaj xeexu mbedd lépp lay am xeexu mbedd da ngay jël arrêt dooni gesu fekk maire bi jaay fondé wala maire bi jaay gerte nga jël xam nga xalu gerte bi. fëgg ko ngay xeexal yooyu amul ay c'est-à-dire de boo xeex bi jotee luñ geesu gis dañ koy jël ci xeex bi la bokk Fall te ndel bi daa bokk ci xeex bi nangul ñu loolu lu ñu geesu jël ñëpp ci xaj non man ay sax bu la ay commencé kii quoi sànni naa li may sànni xam nga wax nañ après màggal gi ñoom it demal nga lijjanti loolu ak ñoom quoi te ngir yàlla bu ma vocalaat saa dama nekk ci ay liggéey quoi xam nga noonu la demee raag bi jeexagul te ku nekk am nga ci wàll loolu moom dama la koy wax rek pour mu simple quoi yow ak ñoom ak képp ku si dugg ku si bëggul dugg tamit man ku ci bëggul dugg dama la siy duggal amul xaaji seen képp ku bëggul dugg si xeex bi rek yow wax si sa grain de sel mu duggal la si falaayam point barre fini. gis nga Ngaaka bu dee dama laa dégg ni nga waxee dafa mel ni yow da ngaa pareegul pour arrière wala yow da ngaa pare pour tooñ wala Ngaaka da ngaa foog ni yow yaa ma gën a réew. wala yow da ngaa foog ni yaa ma ëpp fit wala yow da ngaa foog ni yow rek yaa dëkk ci banlieue bi man peut-être man ci àll ba laa dëkk wala yow Ngaaka yow genre yow dafa am loo may jéem a wan wala dafa am loo may jaay wala gis nga saway dama doon foo nag sànq bi may audio sax maa lay jéem a mais dafa mel ni yow ni nga waxee nii mooy yow da ngaa pare pour attaquer ku ci yoonam nekkul ak man sama yoon nekku ci kenn de man sama bopp laay wax su ma déggee sama waxuma sax dégg sama ay ñel ak sama non man sama tur bu ma ko déggee ci say way yow di nga xam ne yow mosoo am problème quoi te Ngaaka man damaa xam de Ngaaka man xam naa yu bëri de coowal clash bi ak li ko indi yëpp Ngaaka man damaa xam de xam naa ba xam soo gel bi dëkk sali te mu def tatouage bi ci ginnaaw booy xam naa ba xam da ngay def ndànk rek li indi classe beeg li tax nga mer di profito di génn di wax nii te kenn waxagul damaa xam lu bëri bu ma wax loo su ma nee bu ma wax loo rek bu ma wax loo. non mais Aba yow nag bëgg nga problème nag quoi Fall barke Serigne Touba Mbacké yow soo meree ak man soo merul de quoi je m'en mêle da ngay fay sama facture gaale wala nga jënd sama ravitaillement mais ça yow yow neex nga waaye gaañ xam nga rek su ma la joxee cër tamit Fall delloo ma ko quoi moo gën a yaatu quoi xam nga. suñu game lañ nekk suñu liggéey lañ nekk man dama ne la lépp lu mu laaj dama koy joxe à fond yaa ngi dégg bugguma na ñu egg si ay détails wala muy dégénéré quoi xam nga jox naa la cër delloo ma ko rek mu nice quoi après xam nga ñu handle quoi yee jaajëf du ma ci waxaat nag quoi man loolu.
non dégénéré lan du mës a dégénéré ci son ngeen nekk yéen a moom seen studio yéen a moom seen i son yéen a bind seen bopp yéen a bind way clashante man sama yoon nekk ci ngeen dugal ma ci ok man tamit am naa plateforme yi am naa rajo am naa télé mën naa toog tamit man xalaat histoire bi ni nga xam ne noonu lañ ma ko expliqué man tam ma expliqué ko noonu rek xam naa ne son yi lu ngeen mën a bind histoire vrai bi histoire vrai bi du ngeen ko mës a bind yéen a gën a faux 75 yoo xam ni xaw ma waaye yow Ngaaka expliqué ci li ngay bindaale ci sa histoire yow ak soo mooy gel bi nekk Saly ki amoon appartement bi Saly te nga fa daan dem te nga promettre ko takk ba mu bindal la ci ginnaaw sa tur bi mu tatuwee ci ginnaaw loolu bindoo ko de gel boobu moo seeti aara seen shop bu bees boobu xaw ma gel boobu moo ko seeti foofu maanaam gel bee ko jox li aara waxoon yow li la aara audio yi la aara envoyé nga war ko tontu audio nga profité dem di génn di way audio yooyu ex na fii ngaa ko yow da ngaa neex audio li ko gel bi wax ba mu envoyé la ko ba nga war a waxtaan ak aara ngeen waxtaan ko ci jàmm ak salaam nga régler problème bi ngay jéem a profité di jéem a génn di kii audio yooyu ex na fii te aara envoyé ma ko soo moom xam nga ko xam naa ko aara xam na ko ngaa ko régleel ay bu ngeen génnee classe waxul leen neex da ngeen wax biir classe bi yëpp ni mu demee teg boo paree ci classe bi classe yi sa ginnaaw yëpp dinaa arrière yow da ngay yow oui soo kay Fall maa ngi si liggéey waaye nañ déggante Fall waaye xam nga jàmm